bon asalaamaaleykum wa rahmatullah tey moom waruma sax nuyoo ndax gars yi damay gis ne du ngeen like quoi damay gis ne du ngeen like da nga war de like wala da ngeen war de like waaye yow mii di ma seetaan di déglu li ma wax likeel ba pare doo ko jàll tey dama bëgg ñu ñëw ci Abdou Karim Xuruj Xar Abdou Karim Xuruj Xar yaakaar noonu la de wala Xuruj Xar kese ñu bañ a wax ci Abdou gi ndax bu waxee Abdou gi rek dañuy am ci tur yi ñuy laal te bëgg mu ñu laal turi Abdou yi Abdou dafa sell Xuruj Xar mooy sa bopp yow Xuruj Xar yaay bëgg ci Cheikh Bara Ndiaye yow yaay dugg ci Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye li muy toog di référé ci lu leer la koy teg li muy wax ni gisuma kenn ku génn ne loolu amul wala lii yow nag tey nga ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye naan ko gëmoo Serigne Touba gëmoo yàlla gëmoo lislaam ak nangam yow leer na la yow moom xam nga ne Cheikh Bara Ndiaye xaju ci sa kaw yow loolu leer na la aussi tim da ngaa bëgg tim ñu laal la rek nga ne voilà waa Pastef laal nag Cheikh Bara Ndiaye moom ñëpp xam na ne ci Pastef la bokk saf ba pare ngay dural Ousmane Sonko naan moo ko yónni moom lay wax gaa yow booy wax ke yow Cheikh Bara Ndiaye ngay waxal ngay attaqué Cheikh Bara Ndiaye rek yow lan moo ci yoonu Ousmane Sonko mais pourquoi man gars yi ñuy bañ Ousmane Sonko gën façon bañ gi ko àllaa xamut Ousmane Sonko daal bañ nañ ko benn façon bañ boo xam ne ci nit sax bu génnee di wax ay soxlaam ñun Ousmane Sonko ko yónni wala nit di génn di wax lim yëg-yëg ci réew mi ñun Ousmane Sonko ko yónni mais yéen qu'est-ce qui se passe lan la non man vraiment jaaxle naa quoi gars yi ñu àndandoo dem déglu ji Xuruj Xar loolu la ko gars yi wooya te loolu mooy tur bi gën a jug ci moom Xuruj Xar voilà like abonné nag bu leen koy fàtte ñu déglu ji Xuruj Xar te ñëwaat. Cheikh Bara Ndiaye bu Serigne Touba woote woon Ousmane Sonko woote sax mu bàyyi Serigne Touba dem ci Ousmane Sonko il a tourné le dos moom xoolal dégg nga Ousmane xoolal Cheikh Bara Ndiaye. war na yàlla war yoronte bi war Serigne Touba man maa la ko wax. benn sànni tàccu la am Cheikh Bara Ndiaye la Ousmane Sonko ñàkk am jàmm ci fi ne nii maanaam li mu amul ci problème bu fekkee am na problème sax laay wax ak Diomaye benn nit la arrangé Sénégal Cheikh Bara Ndiaye la garabu buy toog ay premier ministre kenn nit boobu la arrangé te mënu ko jëriñ dara Cheikh Bara Ndiaye bu Serigne Touba woote woon Ousmane Sonko woote sax mu bàyyi Serigne Touba dem ci Ousmane Sonko il a tourné le dos moom xoolal dégg nga Ousmane xoolal Cheikh Bara Ndiaye war na yàlla war yoronte bi war Serigne Touba man maa la ko wax te ñëpp xam nañ li muy wax yëpp ay feni kese la alalu àdduna képp moo ko ñor bu ñu demee ba Ousmane Sonko moom di yaakaar ci Cheikh Bara Ndiaye war na xam ne perte na 10 perte lestek loolu man maa la ko wax te ñun moom Cheikh Bara Ndiaye moom xam na li may wax man maa ko wax ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye yoo xam nga ne yow dëgg woo naa fekk nga yow xam nga loolu yow te man su ma la ko waxee yow xam nga lu tax ma wax la ko dëgg woo xam man mosuma taxaw di wax Cheikh Bara Ndiaye mosuma bëgg wax ci Cheikh Bara Ndiaye saa bu ñu ma laajee rek ma fënatal ko mais dama dégg ma wax ay propos yoo xam ni ma xam ni ki mi ngi commencé fooyee gëm-gëmu sénégalais yi respect sénégalais yi institution sénégalais yi ma ne nag kii jot na wax ak moom jot na Cheikh Bara Ndiaye bu taxawee naan ay jamono bu nekk daa benn amir Ousmane Sonko xamal jël yonante bi di wax ay référence Ousmane Sonko di tudd ay yonante bi mais ñii kañ lañuy arrêté seen affaire yi seen réewande yi ñuy def nii. d'accord alors. xaaral ma daaneel foofu ci Cheikh Bara Ndiaye ba pare ñu soog a dugg ci leen nga baal ma rek. mais nga jàppale ma rek ces mots là sont trop forts. comme yan tey jii man ak yow xam nga ñoo bokk plateau bi am na yenn mots yoo xamante ne nga jàppale ma ci rek muy xaw a mu bañ a diis trop pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. ban moo la duma si jaaraat. ok man dama ne naafeq la moo fort. non pas ay naafeq. ban naafeq xam nga ñëpp. xanaa ci alxuraan sax fen yi nga wax allez-y. waaw kuy fen moom bu ñu la waxul da ngay fen li ñu lay wax da ngay peccal forox waaw kon Cheikh Bara Ndiaye day peccal forox kon boobu baax na c'est-à-dire man dama bëgg ñu jubóo ci ay points yu leer ni si ñoom ni mu trahiré diine bi trahir Serigne Touba trahir yonante ba noppi topp Ousmane Sonko boo ko imposé nit ñi ci ay wax yoo xam dara du ci dëgg lépp c'est des mensonges man mosuma attaqué Cheikh Bara Ndiaye saa bu ñu ma waxee ci moom rek ma fenatal ko mais comme Ousmane Sonko dafa miser ci moom nañ ko wan ne ko fi mu miser baaxul. bu dee ba moom te yow da ngay confirmer ni sa Ousmane Sonko moom li muy wax nii yëpp Ousmane Sonko moom moo nekk ci ginnaawam lu Cheikh Bara Ndiaye wax su booba ngoon Ousmane Sonko moo ko mais Cheikh Bara Ndiaye li muy wax quand même ci surtout ci le président de la République il fait des révélations yu doy waar. ok ci le président de la République. bu fekkee Ousmane Sonko moom moo nekk ci ginnaaw kon cela veut dire que la séparation est actée quand même. ma ne lenn xam naa ko xam man la séparation actée ou pas lenn li ma wér ba wóor mooy lépp lu Cheikh Bara Ndiaye di wax ci Ousmane Sonko la ko jëlee Ousmane Sonko fi mu toll nii ci Cheikh Bara Ndiaye la misé bu demee ba Ousmane Sonko bi nga xam da doon xeeb Cheikh Bara Ndiaye
bi ñuy soog a toog ci pouvoir bi Cheikh Bara Ndiaye mënut a jot Ousmane Sonko ba fu ne dem fa di jooy naan mënu ma koo jot ak mënu ma koo ba faale ko Ousmane Sonko wàcc ba fekk si waat Cheikh Bara Ndiaye di ci toppaat di daw di yaakaar Cheikh Bara Ndiaye wala Ousmane Sonko war na xam li ko yàlla di wax la ban message la war a jàng ci loolu xam nga diggante Diomaye ak Sonko jàngat bi ci yàlla kiimaan bi ci yàlla def Sénégal dañ ko war a jàng te comprendre duñ ko ba tey. waa jërë ngeen jëf gars yi ñoo ko déggandoo kon ci ki nga xam ne moo di xuuri xar nag damaa yaakaar ne moom day bëgg a fàtte daal ndax moom bu fekkente ne Cheikh Bara Ndiaye lay attaqué daa xamul kan mooy Cheikh Bara Ndiaye ndax Cheikh Bara Ndiaye nit la koo xam ne si ne maanaam làmmiñam dëmmuwut ci poosam te bu la leeree xam nga ne Cheikh Bara Ndiaye dañ la tontu rek mooy sa jàmm wala dañ la tontoo beneen façon tontu boo xam ne si ne fu ngeen di toog di ko lijjante lay doon yéen ñaar kon yow ak Abdou Nguer ñaari Abdou yi Abdou Karim ak Abdou Nguer xamu leen politique de wallaay xamu leen politique gaa li ngeen di def nii sax mën naa du politique xanaa da ngeen di yor sax ni ñàkk xam rek seen ñàkk xam ngeen yor rek mais xam naa nekku leen ci politique sax Abdou xurum xaar yow nag ba nga dalee tërërëri daa yàgg ba nga dalee tërërëri dafa yàgg ndax yow état bu fi ñëw bu toog nga contrer ko ba pare di sosal ay nit di wax ci Ousmane Sonko te Ousmane Sonko jotewut ak yow dara wax dëgg yàlla waxut ci yow dara booy waxee Cheikh Bara kay waxal ak Cheikh Bara rek Cheikh Bara moom dina la tontu moom wala dina la tonte neneen beneen façon tontu boo xam ne seen yéen ñaar yéen koy yéenay seq jàkkaarloo waaw Abdou Nguer déggal ma naan Abdou Nguer sax Abdou seen ñaari tur yi xaw a jege Abdou Karim xurum xaar xuri xaar may sa bopp jàmm yaag Nguer may leen seen bopp jàmm te bàyyi plateau yi ngeen di tararari baax na li ngeen di yoon ngeen xamul rek en tout cas xam naa ne day le président Ousmane Sonko da ngeen ko war a jox cër bi ko yàlla jox mu noppal leen bu ngeen ko joxul da ngeen di sonn seen xol bi jeex te du ngeen ci mën dara mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu like ak partage te abonné ba beneen vidéo incha allah.